waye manam ñi leen di jël pour war leena yoré ñoo leen du yor yor bu baax wallahi lima leen di wax ni man dama ko xam ndax man dama newet ci all bi duguna ci all bi xol jigenu senegal waye jigenu senegal dañuy bëgg sey waye goor ñi ñoo du yor yor bu baax da xolal danañ la dur danañ la saga so suñu yeme ci yow saga bi ci yow sax santal yalla dañ lay saga da saga la ki la jur manam saga la nday te lol du yon man damay wax ne rew senegal bu fekkone amna loi amna loi ñu respecte loi ya senegal ku non passé na fi ndax ñun goor ñi dañuy top di tak ñenti jabar di wénu wéru ci diine l'islam ba paré te niko diine santane duñ ko dofé appliquer wuñ ko doko defé ni xam nga sank yo ki nana fi mam jaara amatut fi mam jaara yaang fi ba légui kana kay dañ amut mam mor antassali deug la de wallahi jigen ni lul yow fa wara sey ci kër gi sa goro di la nafiq sa rak sey ñeuke yi di la jaxase deug la li jigen di wax gannaaw moy deug xey di togu ndey san sonno sonno ni ci kër gi ci deet da nga naan da ngay xey wara togu sa dépense sax du mat sa chamign bu bokk ak yow ndey ak baye mba bu bokk ak yow baye di la ko motalil ba pare ñuy yëkëti seeni mbag di ko ndamo waaw ba pare goor gi fu mu genn naan sama jabar neen sama jabar nele babakar ak fi wax lu am solo soxna jaar ñi ngi lay nuyu bu baax babakar wax na fi lu am solo neena mom gooruk ben jabar la te yaakarna lolu manam goor ñi xam seen bop dana ci bari waye nak ben jabar bobu ngay gis non lolu ligey jox ko ndax danañ la ca ba loloy wax ba loloy xam nga man débat bi suma koy déglu damay sét kenn ku ne lam wax ma sét lama cay wax ndax té pentol ni babakar tay néna ni muy dundu man non lay dundu manam bu wér dé dana jox suma jabar lepp lo xamanté mom la ligéy ma yoné ko ko comme for example waye da nga gis né duñ ma ca ba deug la dé bismillah wa mu ngi nonu mom dé lum ligéy jabaram mom kay da ko ligéy mom kay nangam nangam mom kay duguna fa la génn bu jabar gis ko génn sax ñu né lu suñu chamign ligéy jabar ja lé billahi te jabar joju nonu yow dang ko bayyi ci keur gu mak ben douce bi sax tiabi bi ko laccé ñu ne ko gisunu ko ngay tabax sa keur sa jabar di la muñal ba nga tabax sa keur ba paré nga duggal sa jabar sa keur ñu ulbaté ku ne dem nañ de gis nga ko de bañ ñaké fi lañu néwon waye bañu amé jamm nañ xam nga yoy yépp ba paré bu fekkon dañuy lay wax lo dédé dañ nane jabar ji takalé nañu ak suñu tiami takalé nañu ak suñu tiami waaw té ñom bi nga nekké xalé bu goor nekk ci kër bi ñom dañ daan jël seen yéré far diko feur diko foot yow sa yéré ñu sandiko yaa ngi gis loolo fi am sama classe gi légui yaa yi nekk ci kër gi yaa yi dañ daan ki di wax ni du mbañ jom baccé la xawma mbañ jom wa borom nguy la dama ñew xam nga man débat numa ko féké rek noon lay démé ak ñom manam li bari dañu bokk dama dugg ci débat rek yaq débat ba krip karab indi fay saga non borom nguy la man la mbañ jom baccé na bismillah acha motax ma la doon déglu ok di nga gis né tay comme yow ci sa jëmmé bop say mag yu goor ñolay dimbalé ci sa sey deug la sa musor bu maké ñu mo talil lako sa dom julli bu joté sa jëkër bu amul ñom ñolay dimbalé di la jappalé waye da nga gis né ñom jëkër yi duñu xol lolu dañuy génn ci biti di xol benen xalé bop té yow sa dépasse mato wallahi deug la nga na nga nek tak ñaarël té yow yoro kër goko duggal motax mbéd di Dakar wi tak suuf yi niñ ci bëré du fa jeex dé motax la ciow waaw ku ci tak takam suuf na nga bay xel ne hel ak ciow la la ciow li yang ko yanu ci sa bop bi mu ngi and ak yow di ndoñ doñi ndax bës dana jot wéru dana am ak wér té dund wal la dé wal la waaw yi am solo moy ñun goor ñi nañ leen yaraat suñ bop jigen ñi defuñ dara ndax ta jigen bi yow ya koy dem bëgg ko indi ko jëlé ko kër ndayam ak kër bayam indi ko sa kër waye ca yorin ba la ca yorin ba légui mbañ jom baaccé légui ji goor ñi nga xamni tam nak dañoo wacc sa manam ñuy nga tak sa soxna yalla def ngeen takaliko ngeen am njabot mu abandoné la méré la ba méré walé njabot gu du len lijeenti lim warlo fo mi def dara ba xalé yi mag nak man dara wala am dara bu xante ba ñew sama dom la bëgg ñoo ray télé yé fu ne nga so yaron tay suma whatsapp ndomba bi suma whatsapp bi dana la envoyer audio yi ma ci def tay
ay saga yi nday la doon dag tay ndag lan di nga gis nit ko xamne ñenti jabar lay manam ñenti jabar lay yo kam fasé won bu ñëk amna ak mom juroomi doom du dem école yobul lunch xalé yi duñ dem école yobul lunch xam nga nu sénégalais di wax lunch lunch moy manam li nga yobu lek sa lek bi nga yobu école moy lunch xalé yi duñ demul école yobul lolu xalé yi duñ dem école yobul dal xalé yi duñ dem école yobul mbub xalé yi duñ dem école yobul lo xamne mom lañuy fayé ci école bu sax yépp seen yaay moy jaay gerti tiaf seen yaay moy foot mi koy fay seen yaay moy lay dugub seen yaay moy def everything lepp pour meuna yor njabotam wa legi xat ana diina jañu laq won ne buñuy tak dañuy yok xetu muhammad way li joylo xetu muhammad la du yok xetu muhammad deug la de lu leen deug man suma wax du den neex waya kamil la de tek so waxe ñu la da xamadi bi lay deug nga wax day wax lu ko neex nangam way limay wax yep ñom seen bop xam nañ ne mbañ ko du mi deug lay wax te lu lo tax ñu dima xex deug la de li gëna bon ci aduna loolu lañuy def motax yalla yowmal qiyam billahi so gisé kër go dugg na kënkën ana pa ba ñu na deena la ko ray hakko ray hakko ray ndax laqatu ci gannaaw diina na deug amul laq amul laqal laqatu ci gannaaw diina reela xaftan ko nongala koppati xara bañ jom barke daniel après nga ki señ bi reela xaftan nongorala koppati tak jël bu hem ni kay len degegere ngi ci mbeddi buñ waxe ngene bi lehi barke señ bamba le señ bamba digla defoko la alhaji malik digla defoko da nga top la la neex top jeggi fuñ ne ki ko rafet la xess na jek na nga konkon buntu ba salam aleikum na ngeen def ñam ngeen def alhamdullilah herika yo xamne ni tego ko fen amna xale yu nek ci keer ga nga war leena defalo len jek na la way ñu do lu may fof 5000 mu dem jind nangam nga rocci jox ko te fek yow la ngay rocci da joxe xam nga kinna la ngoyon nako fi worelu sol sab sabador di maye sa alal billahi comme djuniyam mo sa lote do ko gis hein way na amna lula war sa keur defo ko ba pare yaangi weur di sabadoro de maye sa alal comme djunne mo ne wajaangi te yegul li xew te fek sa dom yaangi xif nya ngay mar ñu ngay xif ñu ngay mar sa ko ci ba jeexna école bu baax sax amuñu ko jeexna tak mere sen yaay mere walé len te ñom sen yoon nekku ci jigen gi da wax yu am solo legui ni mune borom keet go xamne ya ngay dugg ci keer gi sa lakh yi melni ñangor mu lañ ci ay lire soy dugg ci keer gi non ngay mel su ko defé nga dugg ci keer gi commencé suguri ana diw domi nangam dugg na fi to genné ci biti melni xar mo xamne sa way xolal motax di ngeen gis ko xamne mandikat la yalla dafa bind ay dom adama yo xamne ay mandikat la ñu genn ju len di xép ci biti waye coy buñ duggé sen kër jabar yi danañ dem bëggal sen jabar danañ fëccal sen jabar danañ contane lo sen jabar waye wa koñ bi nak duñ leen japp ne ay nit lañ kon bax la jërë ngeen jëf ma ngi dem ah contane na ba ñom ba contane na jërë jëf waw asan waw yow asan ma lay woy borom rétane asan ak rétanam rek amut deug la Abdou ñing lay nuyu bu baax ziaré na len magi ñing lay ziaré baax ma sha Allah seen watan bi amna solo torop ma ngi jéggulu na kaddu gi da soufé lol dégg ñu ko baax dékk ci balal ma mené seen watan bi amna solo torop ma sha Allah yokal sa voix bu baax dafa leer watan ngeen lu am solo ñane li gindi doomi adamay la tay ci ko assalamu alaykum sama wa keur nuyu na len ñing la koy ziar ñing lay ziar ba ñeen déggul bu baax mu señ bi batay parce que man dama jox né jigen da abdou limi wax soufena dé wala man ma déggul wa ça va bien yo tam sa bruit bi amna bruit ci souf dé pap man waaw am musique buy nek souf abdou jégel sa micro bi soko defé jigen mu nek jigen soko defé jibon mu nek jibon pap waaw musique de mom lañuy dégg da ci yow pourtant non la ko soré nak ma ci hôtel bi mo don jouer sank wala arama genn rek ba dem ci hôtel bi kon dogu dugat quoi ok dafa ki ci game d'accord ma jégelu ko ma déranger
Okay, leg bo ne sa auto nga ñëwaat. Waaw. Okay. Okay, bismillah. Mané maggi jigen. Du jigen. Jigen la. Ndaysan jigen. Na solo. Ta boko jappé soko défélé lim bugu. Won ko amor budul jeex. Won ko yermandé budul jeex. Soutenir ko. Su génné ci mbédé nek jigen. Deug la. Waye boko toroxalé. Mayo ko jamm joxoko gëddam ci biir kër gi. Su génné Seigne Cheikh defatal demande dama la doon jël mu dem Seigne Cheikh. Parce que tay jigen munta bon. Deug la. Jigen su boné rek gorang ci boram kuko bon lo. Lu leer nga wax. Ñun goor ñi nga xam ñoo judd ñoo nekk ci ko aduna wara soutenir jigen ñoy japp jigen toroxal ko ñoy japp jigen wër ko deug la ñoy jenne sutura jigen ci biir bi ci ko yoon bi est ce que ko tay ay day yow yaay def bruit bi musique wala télé xar est ce que tay ñun goor ñi am nañ droit pour guen ci mbédé pour xass jigen dédét xam nga dafa ma dama lay dégg ni di wax né man goor la nga gis ku taxaw deur de nam né mom goor la jabar yoru dom yoru sa waxalé né la mom goor diko damo koku ban goor la yo do goor parce que gisuñ lutax nga woné né goor nga amo do nak nga mëna waxé sa bop na goor nga deug la yoro jabar noy waxé sa bop na goor nga pourtant jabar bi nga také kër bu ma jaxal yaayam ak bayam nga jëlé ko fofu no andiko sa kër yaay ak sa kër bay mu baye kër yaayam kër bayam ak kër bay nexé nu kër yaay nexé c'est ça nga andi koku no pour mu motel la yow pour deugal ne yow goor nga mu jural la njobot koku nga japp ko toroxal nga ne mom nga toroxal dedet toroxalo ko Seigne Ibrahim ang lay ziar bu baax sa bop nga toroxal parce que so ewo ci keer nga gis sa yaay sa papa durut ko xari nuy nala sa yaay sa papa saga wut ko da yero ci lolu nonu magge ci lolu nonu sa yaay def ci yow education bobu nonu sa baye def ci yow education bobu nonu nga gis sa yaay ak sa papa niñ dundé nga takk jabar jappé ko mbam jappé ko xar jappé ko lu nekk lu metti ci kawam lu ñaaw ci kawam so nga genn ci mbéd bi ngay yow ku bëgg sa yaay nga man bëggel nga oté sa yaay deug la dé té soxna ci nga yor wono ko yenni deug la dé mënoy bëgg sa yaay té mënulo bëgg sa yaay am yermandé sa yaay né man mënuma yërem suma jabar légi yow Abdou loy wax ci goor ñi nga xamni buñu waccé seen soxna yi rek ñu am jabon ñu abandoné walé doom yi nga xamni ay innocent lañ seen yonné ku fi dugg na dama lay laaj lool nga joxé ci ndax tamit waxtaan la pour kenn ku ne jëlé ci xala des fois nga gis soxna so xamni ndaysan moy daw yor doomi te fekk ji papay xalé day nekk ku am dé nekkul ko xamni ku amul day nekk nit ko xamni ku man bopam la waye yaay ji moy sonu dem di jaay li pour lijeenti ay doomam ñu lek ndax te papa di wacc na yaay ji rek méré walé na doomi parce que lu am solo nga wax non parce que luma japp ci lolu nonu mata di rawut lolu deug la parce que bo démé bé sanni sa dret bo démé bé trox sa dret bes dina ñew di nga for dret jambour diko topoto té do ci am yalla do ci am yonentou do ci am yeur ngir mandé lu leer nga wax parce que sanni nga sa dret li nga la for ci yow lu yalla gëna bëgg ci yow lu nga yalla mënon na la ko xëñ jaar la ko ci keneen ngay tok diko gis ci keneen diko di mimse lolu nonu di am yeg bobu ne lu tax yalla may la lolu yalla may la lolu nonu xëñ ko sa morom nga war non xol lolu nonu tay yalla binda sey binda tas deug la
da xani ñaar yepp fa dagan lool yalla lepp lum def lu nek amna fu ko emalé suko emalé wuté ci tas emalé nako ci dé deug la parce que biñ tasuté rek kenn dina susul moromam deug la werna dé yalla na yaax dé way werna lepp lu way di def wala lepp lu doomi adama di munte xelat ci aduna walel bisi yomal xiyam dinañu te bamel def xat nissan waaw nissan bay wax nako le guddu gu ñeek ci bamel ta wajur bu nekk dinen la laaj no samé won sa njibot wajur dina amé ak dom dom dina amé ak wajur way wajur dina ak amé ak dom ak wajur ci dom num ko muna dalé ba du muna dem fen lum soxla du ko muna am lum bëgg du ko muna am non la ak dom muna dalé bay wala wajur bu jigen ba lu soxla du ko am dom nawlé la Nezan xamna nga teunk rek Abdou dafa bare dafa wax lu am solo dafa bare ñu def demaan ci suuf xamna après nga teunk rek inshallah parce que dama ko dégg mu né goor ñi respect ko duñ jigéñ ñi dëgg la parce que goor ñi respect ko duñ jigéñ ñi parce que da nga tak sa jabar sa yaay nekk fa la di wax sa rak bu jigéñ nekk wala sa mag bu jigéñ sir nekk fa la di wax yaay xalé ma ngi lay nuyu na lay nuyu ba man suma bop la joxe misal after ma jigéñ lolu ma gën man how are you mu naan hello man yaay xalé yi man buma tak sama soxna suma famille dama len ne man suma digeenti ak yeen ak suma jabar amuma ci soxla waye mexo len suma jabar ni ngeen ma tey da ngeen ko tey ni ngeen ma bëgge da ngeen ko bëgge suma jabar mayuma nak ben doomi adama bu ñew bu jël intention wax suma digeenti man ak suma jabar lu jul lu bax deug la moy yoon saxna ndaysan machallah kontane nañu la yalla bind ma don goor amna solo du man kenn la yalla bind ma nek goor go xani mako don xol buti mbugel werno mu am ngori tok baye ñu ñu top ma kon ko legi ma ngi deglu de abdou li ngay wax dafa intéressant trop te am solo ma ngi ñaan après nga teunk ndax te bu ko def ñi ci kaw amna ñeneen tam ñi ngi def demande ma ngi jéggelu nak bu baax afek da xawa xat bala may dëkk sama ki wa man nga daanel ba pare mën nga daanel après ñu dogo ki ok ma ngi jéggelu ma takas sama jabar ma tii ko luma ko wara tey nak mu doon jigen bi nga xamne dama ko xolé mu nekk jigen bi nga xamne mom rek la gis sama aduna mom rek la gis ndeysan ma bëgg ko nak tam bëggel bu nga xamne du mu sa jex ci ko aduna xana dé Mashallah. Ta dina ko yeen. Mashallah. Ta mangé yeen deglu suñu waxtaan bi ni. Da ko guer nga wax da te ñenti wër bi ñenti fan ben bis xaw ko ray te bam koy matu ya nga tudd ci lal ba yow na ndax am muccu wala muccu dara intéressé wu la ci xam nga maram sa ma ngi laati message bu wono bepp ku nga xane goor nga te ya nga degg jerejeuf abdou jerejeuf machallah contane li ngay wax amna solo waye bo leggé nak del micro bi nay for de nga wa bana amu den problème inshallah ya lu wax micro bi wala rerago abdou soufek lay togn de ndaysan mané dama ko don bëgg manam sa man dama ko don bëgg wax waye xam nga sama yaay sa fi bu xasse ba nek ci ligne bi dootuma mëna wax ya soufi rek soufi damay muuma jerejeuf abdou wa contane na bu baax jerejeuf abdou li nga indi tam amna solo yow li nga wax amna solo yow ko ñaan ñaarel mo may lako yalla na tombe ak na suñ goor yalla yi nek ci biir deggu ko ak soxna yi
waxi ñaarel ba Abdou dem jabar ja teural ko ci souf rek nga xamni mu xamni lepp deugul man ben jabar lay am te ci lay dé ci ñaan yow dé kon yow légui kon bop nga ci ci groupe madame sar yow bu dé ben jabar nga yor ku fi jëw di wax waxi ñaarel ak ñettel day wacc soxlawumako parce que sumay boss doyna ma ñaarel doyna ma ñettel doyna ma ñentel ah très bien Abdou bravo fofa wacc jere fofa trot Ibrahima yow ak pap legi xaarama duggal ki nek 6 minutes pap yow après nga ñew xaarama doxaj ndax man sa xamna tay dama wara wax lu bari nak ndax ko man dañ ma rawé won waxtu ma nek ci all direct non motax gisone ni mala def li de bu la doyul nak dara dula doy bañ nako dama bari ngomess la remplacer tay sama place dom la jël ya fi tuddu ngam pap xara bu ken wacce ma yegal la deng bu sofi dalale ma yegal la xam nga madam sa das mang lay ziar gis nga jigeenu senegalais non ak ma sala ne indi nu lu am salaam aleikum salaam señ bi ñi ngi lay nuyu xamal nu bax mang lay ziar ba xamna sofi daniel après inshallah ngeen ñew yentam machallah wa inshallah sohna sa Ibrahim ak borom 74 bi 32 mom num tuddu Nasir Sako hein Rasim Nasir Sako Rasim dede Nasir Nasiru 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 ziar na la bu ba xam nga jigenu sénégalais dañu meuna sé xamal li tax makoy confirmer gis nga sénégalais bu dof lu tay ba malien tak la wala ay burkinabé dañ lay topato das mang lay nuy bu ba parce que ñoom buñu deugëmé deug la parce que ñoom dañ nan ni ñuy topato wé ñoom séni ci duñ ko topato parce que jigéenu sénégalais dafa mëna